ñëpp teg nañ ci seen bët mu nekk ay taxadiyaat yoo xamante ne rafetul ci gis-gis ñu ne ci yoon wi la xewee ñu gis li nga xam ne moo nekk ay ñaawteef yoo xamante ne ñi nga xamante ne ay ci ay surati xaan mina seytaan ci ay sëti seytaan lañ bokk ñoo doon def taxadiyaat yooyu ci lañ fa seen def ak benn taxaw seetlu ci màggal Tuuba bi mbokk yi waxtaan wi nag nekkul waxtaan woo xamante ne dañuy aw ci turu diw wala di jëm baaraam nit ki ak tuuma li arab di tuddee al idaara wala isaara muy junj moom lañuy def suñu seetloo màggal Tuuba gi nga xamante ne moo weesu ak yi nga xamante ne moo paase am na ay xew-xew yi fi xewoon am na ci soxna soo xamante ne nee nañu ci soxna kilifa yi la bokkoon waaye bi mu fi bëggoon a def ak ay xeeti ñaawteefam ki nga xam ne moo nekk Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalifatul aam di tariixatil muridiyya yàlla na ko fi yàlla yàggal lool ba lim yéene fas yéene liggéey Serigne Touba yàlla jàppandal ko moom Cheikh Mouhamadul Mountakha ci jëfeem xam-xamam ak dundal xam-xamam mu woo soxna soosu ba mu ñëw mu xamal ne ko jéggal nañ ne màggal gi fii ci dëkk bi ndax say pexe te it seytaane moom ay pexeem dafa bari doole lool wax dëgg fi yàlla ba tax na ne suñu gisee li nga xam ne moo nekk pexe seytaane léegi dañoo dem bañ wax ne droit de la femme léegi seen méthode ñoo ngi ko awale ci wàllum communication non verbale li tubaab tuddee communication non verbale mooy communication boo xamante ne nit ki day def ay muamalaat wala nit ki day def ñuy gis nañ fi soxna soo xamante ne ci jamono jooju noonu ay góor yàlla ñoo ñëw toog ci kanamam di koy sujjootal ba di koy raamal ñépp xam nañ ne loolu sariyatul islam du ko masa daganal waaye sax avant sariyatul islam yàlla suñu borom moo ko wax ci suratul nisa ci aaya 34 muy salaasa wa arbaun mu ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala an-nisaa kon nag aaya boobu yàlla wax ci suratul nisa bis du mas a ñëw mukk ba kenn mën a falsifier aaya boobu wala ñu mën a ay mansuuba taxliil nag suñ ko waxee muy di sensé ay version yàlla suñu borom te ñëpp gis nañ ne alxuraan fii ci dëkk bu sell bii di Touba. ñu gis ndaw ñi bët bi set ni ñu koy bindee moo tax bind gi di am solo ndax mooy tax kenn du ko mën a falsifier waaye bu ñu gisee jëf jooju ñi nga xamante ne soxna soosu doon na ko doon def te ñu ne dafa am alal ba tax ne ay góor yàlla di koy sujjootal ba di koy raamal waaye man damay jàpp ne alalam jooju noonu jëppee ma ko alal ju leew te it jëppee ma ko alal ju baax te it koo xamante ne mënoo wax ne. ci lii ci la daa yéexantu ba am lii lépp kon kooku bu ñeen am na alal sama xel war naa tee bokk na ci pexe yi maanaam ñi nga xam dañuy tuddee ay droit de la femme seen pexe yooyu noonu fa seen jiital jigéen ci adduna bi ndax nee nañ jigéen yàlla suñu borom tabaaraka wa taala li ko sariyatul islam may dafa xaw a jégg dayoo ba ci nee nañ dañoo bëgg sax ba ci jigéen di jiitu kon nag yaakaar naa loolu du mas a am jigéen di jiitu waaye nag li may gis nii di raam suñ ko teelu ko arrêté maanaam dina ëppi loxo te wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna allaha shadiidul iqaab mbokk yi nañuy delloo suñuy xel ci yàlla suñu boroom tabaaraka wa taala soxna soosu noonu bi mu defee jëf jooju ba Cheikh Mouhamadul Mountakha yewi ko ba tax na ne jëfam jooju ba tey mu ngi koy dundalaat waaye nag alhamdulilah ba defewu ko ci dëkk bu sell bii di Touba al Maaruus dañuy sant yàlla bu baax a baax waaye nag bi soxna soosu fàddoo muy soxna soosu noonu ginnaaw bi mu fàddoo dem di koy defewaat feneen du ñoo gisal nag leneen lu ko gën a pire suñu waxante dëgg rek ndax alxaqu saabit wa amal baad wa in ala fa saabit fa saaxil dañuy waxante dëgg mooy li nga xamante ne du sax te du nërmeelu mukk gis nañ fii ci màggal Tuubaa gii weesu nii
ak ji weesu nii ba ci fan yi weesu nii ba ci démb ñooy gis ay images yoo xamante ne mooy circulé ci réseaux sociaux yi ci wasaay alam yi muy soxna soo xamante ne nee nañ soxna si kilifa la gis nañ ko wax dëgg fi yàlla nañu waxante dëgg waaye soxna soosu bu ñu gisee images yi ñi nga xamante ne mën nañoo am ay jàngat ci images yooyu noonu li soxna soosu doon def ba si ñun taxaay yeewee ko ci dëkk bi wax dëgg fi yàlla nañu waxante dëgg rek soxna soosu moom lay def muy di toog ci kaw ay góor ñëw di lay sujjóot ay góor ñëw di lay raamal wala ñëw di lay sujjóot wala ñëw di lay téye say dal ak koo mën di doon ak foo mën a askanoo na nga xam ne maanaam gënoo kenn ndax loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind Sëriñ Tuubaa wa'lam bi annama tafuutul wara bi al wa diin yakun wasbura kon mbokk yi nañu delloo xel ci yàlla suñu borom tabaaraka wa taala man nag damay jàpp ne muy ñaari soxna yooyu noonu ba ci ñetti soxna li ñuy def lépp ñi nekk ci seen ginnaaw dañ leen di jaay bëgguñu leen ab xaalis dañ leen toppee ndax xaalis moo nekk loo xamante ne soo ko amee rek di nga def loo nit ki loo xamante ne sax moom nit ki bëgg koo def ña nekk soxna soo xamante ne góor mooy téye say dàll ña toog ci kaw góor toog ci suuf nga ne da ngaa askanoo fenn ak foo mën di askanoo mënoo wax ba jiitu góor wala bu ëpp ko kam kon muy soxna soosu noonu ñoo xam ne moom la fi Cheikh Mouhamadou Mountakha yeewu woon ci jamono yi màggal Tuubaa yi weesu woon ba tax na mu ngi koy dundalaat feneen waaye tuut mooy wéyalaat ay jëfam yu ñaawam waaye nag nañ sant yàlla ba defee ko ci dëkk bi ni ma koy waxee woon ci sama biir kàddu léegi waaye nag am na ci loo xamante ne dañ ko war a lijjanti nuñ def ba yeewi soxna seere war nañu lijjanti keneen ki nga xamante ne moo nekk ci dëkk bi moom tamit woote wu ne soxna si kilifa la soxna si kilifa sax su la neexee sax ma ñaaw woote ko soxna kilifa ña waaye ñun li ñu ëppal intérêt moo di nit dafa war di yamale ndax jéng ñëpp xam nañ ne booxut ci ab société dama jël li ma am ñu nekk ci biir kër goo xam ne dañ faa jéng ndax li soxna soosu doon def suñ ko téerut arrêté ci soxna sii ma gis ni dina gën a doy waar ndax li tax mën a dina gën a doy waar moo di màggal Tuubaa Sëriñ Tuubaa wuutewu ci ak sant yàlla wuutewu ci ak caaxaan Sëriñ Tuubaa lu ñu ci woote ak sant yàlla la jox sant yàlla nag bëri na ay alaama yoo xamante ne mën nga ko si génnee bokk na ci di def ay sikkër maanaam di tudd yàlla bokk na ci di jàng alxuraan ba ci berne gi sax ci sant yàlla waaye ñoo ngi sant bu baax suñu sëriñ suñu xarit Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké ci ay xutbaam yi am solo ci xutbaam yoo xamante ne ku ko diglu rek da nga nekk nitu dëgg rek wala nekk nitu dëggal rek di nga xam ne Cheikh Mouhamadou sëriñ Mouhamadou Rafahi Mbacké li muy wax lépp dafa am sens ba tax na ne moom Cheikh Mouhamadou Rafahi Mbacké ci ay discours am yu am solo dañ ciy jëlee ay njàngat yu bëri discours am yooyu nag wala xutbaam yooyu mu nekk ay xutba yoo xamante ne kenn ku ci nekk war nga ci mën a jëlee ab leçon ba xutbaam bi nga xamante ne moo weesu rek mooñ leen wax ci wàllum alal ju leew alal ju ñàkk leew wax naa leen ci sama biir kàddu ndax Sëriñ Tuubaa wax na ko jëm maxaalix wajjatani bu xawaati wajtani bu maanaam na ngeen sàkk na ngeen farlu ci sàkkulu leew ndax sàkkulu leew moo nekk li gën ci jullit ndax boo sàkkulul leew rek sa jaamu yàlla ak sa xam-xam du la jariñ dara laa yanfau ilmi wala ibadat li akra haram xinda soodat kon mbokk yi nañu xam ne Sëriñ Tuubaa wóote wutoon ak caaxaan ndax bu ñu xoolee màggal Tuubaa gi suñu waxante dëgg rek néewaa na ñu gis koo xamante ne damaa def naa ay sikkar wala jàng na jukki xasida wala jàng na maam limu alxuraan déedéet duñ ko def lan la ñuy wane ci màggal Tuubaa gi maa dàq takki or maa dàq sañse maa dàq joxe ay berne mbokk yi nit saa su fi bàyyi ko li ko ëppal solo mooy ay ñaan kon mbokk yi nañuy xoolaat bu baax suñuy jëf suñu muamalat fii ci dunya ndax adduna am na côté ba mu amee solo mooy côté ban côté la amee solo mooy di ci loo xamante ne maam jaamu yàlla gu mën a sell goo xamante ne moo la mën a yóbbu àjjana ba tax na ne jëf yu ñaaw yooyu ñi nga xamante ne soxna yooyu dañuy nekk
ay doomi seytaane wala ay sëti seytaane dañuy nekk fii ci dëkk bu sell bi di Touba te ñuy woote woon ay soxna si kilifa lañu wax dëgg fi yàlla suñu leen teerutu arrêté dina yéeme lool ba jégg dayoo kon mbokk yi nañu xoolaat li nga xam ne moo nekk fii ci dëkk bu sell bi di Touba ndax lii suñ ko teerutu arrêté dina xaw doy war tey ak jeng dina am ndax waruñoo wax ne kii dafa askanoo ci askanu sàngam wala déedéet yàlla suñu boroom daf ne ki gën ci nit ñi mooy ki gën a inna akramakum indallahi atqaakum yàlla suñu boroom loolu la wax ay askan ak ay loolu amul benn solo waaw ay askan ak yooyu amul benn ndax Sëriñ Tuubaa wax na ko jënd ju ni ma leen ko waxee léegi ci biir tàmbalikaay bi kon nag nañu xoolaat bu baax a baax li nga xam ne moo nekk li xew ci màggal gi te lii nii ak jàngal la ci yoonu murit ak jàngat la boo xamante ne maam jar naa def ak taxaw seetlu bu rëy ndax image yooyu noonu tey ku nekk borom xam-xam tey adduna dañoo toll foo xamante ne léegi borom xam-xam yëpp lañ ger maam corruption borom xam-xam yëpp lañ ger kon nag yéen ñi nga xam yéen nekk ay borom xam-xam te yàlla suñu borom jox leen bataaxal boo xamante ne yéen a ko mën a jàllale ngir nit ñi mën leen a déglu ngir nit ñi mën a changer waaye nag bataaxal boobu nag wax dëgg yàlla yoon la maam ñeen jël koo jàllale ko ndax fa zakkir innama anta musakkir la yàlla suñu borom wax ci alxuraan waaye lasta alayhim bi musaytir kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a xam ngir yàlla war sulu bu leen xaalis jinnee dara gën leen maam ñeen wax li xew comme ni ko sëñ Ahmadou Rafahi Mbàkke defee ak ñeneen ñoo xamante ne ay nitu dëgg lañu tey ñëpp xam nañ ci ak dëggal kon mbokk yi loolu nag mu nekk jëf ju ñaaw joo xamante ne am na fii ci xew-xewu màggal gi te buddu set am na ay noonu lislaam yoo xamante ne wala ay noonu yoonu murid yoo xam ne buddu set seen bët yi ci lan lay tegu ci maam yoonu murid def na ab gàkk bañ fa seen def ab thème di waxtaan gis nañ ko ci internet bi am na ci ñoo xamante ne buddu set ci loolu la ñuy waxtaanee ba thème bi nga xamante ne ci lay jël di si waxtaanee am na ci ñoo xamante ne fan yii yëpp ci la ñuy wax ci la ñuy def ay débat ndax lu tax dañ koo gis nañu waxante dëgg ndax ki ñu soxna si nga xamante ne moom la si Muntaxa yeewu woon te mu koy dundalee léegi feneen am na keneen ku ko yées koo xamante ne moo ngi ci dëkk bi mbokki ni ñu waxante dëgg te nee nañu soxna kilifa la kon mbokk yi li am solo bu am solo moo di nañuy xoolaat suñuy diggante suñu borom te ñoo xam ne adduna bi du kër adduna bi jeex na ba pare dawlatul baatilu saa wa dawlatul xaq ila saa te adduna bi lépp lu fa liggéeyu ci jëf ju baax wallahi adimi bépp ustaas bu la wax ne wala bépp ustaas bu lay gëmloo ne ngir sa xaalis bi nga am ba di lay gëmloo ne maanaam da ngaa war a nekk ci adduna ba lu la neex boo dee dugg àjjan ustaas boobu waxu dëgg tey daf lay nax kon mbokk yi nañu xoolaat bu baax a baax suñu muamalat suñuy jëf fii ci adduna ndax buñ fi amee jëf ju sell rek moo ñu mën a dugal àjjana waaye nag suñu fi amee jëf ju ñaaw yàlla de bëri na yërmande inna rahmatullahi xaribun minal muhsinin yàlla bëri na yërmande lool waaye nag wax dëgg li gën a wóor daan moo di topp ndigalu yàlla suñu borom waaye yàqi fexna abru wa an yatuubu kullu ayn muxtalif kon loolu noonu mu nekk loo xamante ne war nañ see mën a def ak taxaw seetlu bu baax a baax kon ñooñu interpellé ñi nga xamante ne ñooy saytu wàllu mbirum dëkk bi loolu noonu saa su ñëwee ñu bàyyi ci xel ndax yaakaar naa ne image yooyu noonu wax dëgg yàlla man mii di wax ak yéen damaa métti lool wax dëgg yàlla jigéen di toog ci kaw wala toog ci kaw par xeesal ba xonq tur fal yughayyirillahu man ghalaqa al-haqq yàlla suñu borom dafa xaraamal ko yokk weesu woo loolu ñu jël ay weer sol ko xëy na sa ay weer yi ma amul solo jël ay weer takk ko xeesal ba xonq cur ay góor nekk ci suuf te am na soxna soo xamante ne loolu la daa jëf ba sëñ bi yeewu ko kon nag li nga xam ne moom la soxna soos di def te mu nekk fii ci dëkk bi te nee nañ soxna si kilifa la nañ ci fas yéene def taxaw seetlu te it yéen ñi nga xamante ni yéen ñi nga xam yéen la seen kàddu jotee ngir yàlla wursul yi maanaam wax leen ci loolu léegi nag adduna bi yàqu na la yàqu goo xamante ne ñëpp alal lañ leen jëndee ñëpp alal lañ leen jëndee te it ni ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxee woon ci benn xadis mu ne addunya mataaun wa gayra mataa'i al mar'atu salih kon
kon nag maratu saaliha yooyu noonu yàlla nañ ci yàlla may muy soxna su baax nag weesu lu dul topp ndigalu yàlla suñu boroom ak ay tereem. kon nag mbokk yi loolu noonu ci lañ fas yéene def ak ci lañ defoon ak njàngat fii ci seen bu am solo bii di Xidmatul Xadim TV. ñu leen di sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon suivre ci biir réew mi ak ci bitim réew di sant bu baax Serigne Cheikh mi nekkoon ci wàllum xarala gi kon ñu leen di ñaanal bu baax a baax lépp lu waay bëgg yàlla na la ko yàlla defal ci kàddu gi seen mbokk la woon seen xarit Seydina Omar doon ci doon ànd ak yéen fii ci Xidmatul Xadim TV kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.